mbokku téléspectateurs yi sétane sen vision ñu ngi mbékté contentement bu baax baax di lañ wax né tay ñu ngi fi ci arène nationale fas yéné sé indil leen bép xibaar bo xamanteni ni da nga koy mënd di am fi ci sen sen bu mag bi di sen vision tay nak ñu ngi ci arène nationale fas yéné fe ñew nak téwé li nga xamanteni ni wa CNG bi ñofi convoqué yenn mbeur yi nga xamanteni ni japp nañ dañu am ak ñom li nga xamanteni ni dañu téggé ndigal yi nga xamanteni mom la CNG tégon ba taxna it dinañ ci andak yenn mbeur yi nga xamanteni ni ñomit fi lañ leen convoqué ndax ku ci melni Bayma Ndion wala ku ci melni Bayma Ndion Junior ku ci melni Albouri biram penna ñeeme waye ku ci melni Zarko ñoon ñep dinañ leen téwlu fi ci sen vision mbokk yi nañ leen dem ñu xol ñom ak CNG bi fan lañuy mujjé ak ñom mbokk yi mi ngi nonu ñu ngi tok ak nak kenn ci ko xamanteni ni momit convoqué nañ ko fi muy Albouri Albouri mi ngi nonu Albouri mbokum yaayu Diawfara lacc Diaw ma Diaw xol waye fara Diaw ma Diaw xol waye dani ma xoli ci bopam ño bari dañ ci digal ngouda Amina baba may sa Amina baba Amina donay samba umbe ak cion umbe ak jurgo umbe barki yoronte bi li ngay wax ni moy lan non lolu moy li ñuy wax ni lolu moy li ñuy wax ni mais li ngay wax ni mo la mag non lolu fi ne way non li may wax ni li ngay wax mo la mag li may wax mo mag mais nop mo mag borom hein luma ci man yow ko la yar sama mam moma yar def ma ndawlu sawar tabar dama jugal nga dem nafar ga tax du doon tagar te seet bu bes du ragal xahar seet bu bes ci bopam non du ragal xahar barki yoronte ginaaw buma la nuyo bege la ziar la tay lan mo len ni fi Albouri wa tay dañu dem rañ ñu woon ñu nañ dañu convoqué CNG ñew nañu xamuñu lak lan la waxaguñ la dañ ndax bama ñewé gis na mbeuri bari ñu fi convoqué wala ñew nañu wala dañu wara dugg xol lan mo tax ñu convoqué ñu ak lan la mais lo japp ni mo tax ñu convoqué donc kéro mom suñ combat bi dafa bari bir wala ndax combat du siècle la woon xam nga yefi mo get lolu mën ta yam dafa boole ñu gëna rakaju ci adina gëna rakaju ci lamb ji def leen benn journée té nak ay nak mom bis buñu bokké mbalka nan ba du jek mais yow dafa melni ñamban ñoton nga ni combat bi ni lay démé nim démé non amu ci won yaakar ré ñun mom dañoo liñ yaakaroon nañu mën na démé lu né ndax dañoo jël lepp liggéey lepp global ko tek ñoo indi mais kañ nga dem ba sa xel dal ci combat bi kañ nga dem ba sa xel dal bama ko daané ba ñibi waaw mais bi nga ñibé lo ñëk xalaat non buma ñibé dama xamné champion la daan ndax moma mag ci lamb def na fi lo xamné defumako bëré nak ño xamné bëré wuma ak ñom wala té bama ko bañuy bëré sentir na né ligéy na wax dëgg yalla bëré nañu yalla sutural ñu may ñu ndam ci kawam loolu ñu koy santé bu baaxa baaxa baax du suñu mën mën quoi lu am yalla la quoi wala té bami mbaj gouverneur ba ci Louga yow féké nga ko bami mbaj gouverneur ba ci Louga mais bobu dégg nañu né mais bobu téwuko añi daf ko mbaj 1 heure 2 heures mu agni mais lu ma agni dama da dama da diou gay teum ci kaw ci kaw ko gay buli wa ñun ñu ngi dugg comme ko won nañu nañ dugg gisee Biracène mu sel mi sen tiaru dem ba set bu ko nexé du ba bari Biracène mu baax bi bu de dañu def lo xamne yeguñu ko Biracène ñu ngi tuub di jéggalu ñun suñ xaar da ne ci CNG bi fokk ñu naxante taxaway politique ci ay taxay ñu ya bañ ñu dugg luñ fa jëlé bamba buñu gënë ñu tok faram faati ko tik ko ta katch du ci rax mbokk yi mi ngi nonu xam def na ni dugg nga ba gën jakarlo nga ak wa CNG néwon nga ya ngi dugg mais ya ngi gën lan nga mëna tek ci loxoy sénégalais wa dugg nañ waxtaan nañ ak ñom comme ko ñom la fi yalla tek président Macky Sall hein tek leen fi kon donc ñom bañ ñëwé ba tay jussu rek lepp luy défar lamb ci lañ né buñ waxanté dëgg rek ndax ku yokul ya wañ dëgg na ñom bañ ñëwé ba légui gis nañu taxaway biñ taxaway ci lamb té lepp luñu wax rek ñun mbëri ñoko def ndax ñun mbëri buñ xassé takku ba dëgg dootuñ xamé dara dañuy wër di yaq voilà donc buñ pour prochaine fois mbër bu ci dugg ci estat sa contrat lepp dañ ko ciy tënk règlement yi CNG nangu ak yi ñu aay légui kon bu fekkee CNG règlement bi lire nga ko fexel di jubal di ko leral ndax affaire yi wax dëgg yàlla man ki nañ ne nañ man damaa taal da ngaa taal waaw ndax ba may dugg si daam benn affaire bu ma taal ne nañ xaw ma dafa xaw a lakk kii bi loolu dama leen koy nangul ndax ñun moom wax dëgg yàlla dañu topp sëriñ bi sëriñ si ba lépp lu ñu wax duñu xalaat affaire u CNG bi ñun ndam rek la ñuy gis mais loolu ñun ñoo ko def ñun ñu jégalu bu baax a baax prochaine fois waxuma la man sax ndax man dañ newoon dañ may dagg loolu lañ la waxoon ci biir dañ may sanctionné xaw ma nag mais ba nga duggee jàkkaarloo waa CNG noo def
dañ ma bëgg néna leen bu leen def loolu bu leen ma sanctionné loolu tayuma ko baalu naa maa ngi tub bu baax a baax a baax ba ma ci am imagine man alburi ci yoon bu mu ne ñu sanctionné ma. Instant bi kër ga baraak la courant ñëwagul ndox ñëwagul yaay maire bi demagul maaxa lekkuñu ba jour dañuy reer ba suñu xaalis buñ ma daggee wala buñ ma sanctionné fan laa jëm. Non jaw loxom jotul di ginnaawam bu ko ci tegee rek day woqatu xam nga léegi daal fi mu ne nii ñu mbëri nañ gën a bàyyiwaat xel te xam ne ñun dañu nekk ci yoon. Mais dagg nañ la waaye. Non dagguñu ma. Wala waxaguñ la dara. Waxaguñu ma dara maa ngi leen di déglu. Yaa ngi déglu seen ménager bi. Mais nañ waaw maa ngi déglu ménager après lépp lu ci mën taam nañ ko jox ménager. Mais tout sauf sélection chaque sauf sélection sanctionné xaw ma sélectionné. Buñ ma sanctionné rek du baax. Voilà nañ ma bàyyi. Mais combat bi amoon nga ci ay bor. Non combat bi am nañ ci ay bor ba tey nii sëriñ yi. Waaw ba tey jii yaa ngi natt ak ñoom ñu ngi fay ay bor léeg-léeg nga joxe 2000 waxuma la dara sax man lépp balaa maa lekk damaa fay sëriñ ñi ba mat te bu ma amee ñoom problème du ma si jot ah mais tamit nañ na xam biraa ngi lay seetaan waaw biraa seen caali dem ba seen yow loolu deful baaxul yow waaw ay ñoom ñàmbe ñoom ñëpp a ngi si biir wax dëgg yàlla toog naa ak ñoom waxtaan naa ak ñoom ñu nekk ñu baax voilà ñu mbëri nag lépp luñ ñu wax ñun la nañ gën a defaraat affaire yi gën a topp CNG bi ñoom à part lamb du sëriñ ñi ñooy suñu kilifa du entraîneur yi waa CNG ñoo ëmb loolu lépp sëriñ ñi ñëw ci lamb ak promoteur beek ak coach yeek ménager yëpp ñoom waa CNG ñoo ñu tënk nañ xool li ñuy bëgg ñu koy def li ñuy tere ñu koy bàyyi dama lay neexal buñ ma daggee sa suñ bi fu ma jëm dañ may yaakaar fi bëri buñ ma daggee rek ñu bëri dinañ fan de dañ la dagg CNG waxuma la dara mais man lamb daaw man musuma xam loolu man ñu c' la première fois ñu woo ma voilà mais bi nga duggee loolu mi nga duggee bi CNG gis ñëpp toog mais en même temps toog nañ mais man loolu dawul sama yaram mais kilim ba waa CNG ñu ngi noos de ca kilim ba laa dugg bu sedd guy waaw modanta bu Thiès waaw ay Issa Pouy. Issa Pouy man ay Issa Pouy ah ñu Issa Pouy taa dafa merle voilà bëri na ay mbër yoo xam ne ñu ngi may ñu ngi mais koo ëpp yaakaar ni booboy taxaw instant bi daal Issa Pouy bu bëggee nañu may ma sens ndax sunu grand la sunu mag la def na ci làmb loo xam ne ñaasu kanam la sëlmu sax taxul bu dañ daanaan la xam nga bëreeg Issa Pouy fu mu la mën a yóbbu waaw loolu moo tax ñu bëgg mu may ñu sens bëreeg ñun ah yàlla baax na quoi wax dëgg yàlla mën nañu jàpp dóor ñu bañ dee mu daan ñu nit mën nañ ko mais li ci am mu si mënta am fi mu ne nii nañ raay rek bañ a bës Issa Pouy suñu papa ju baax ton sunu grand la matuñu papa suñu grand nga wax dëgg yàlla ñu ngi lay ñaan nga may ñu sens ah yàlla defal la jàmm nga indiwaat ñu si làmb ñu nit ñu indiwaat la si làmb ndax boo xoolee làmb waxtaaneetu la waaw te boo duggee boo duggee ci xale rimbili bi lu gàtt bu dee ñaari fan sax di nga ko am coom xam nga yii boo koy wax du la jël ah yii boo koy wax du la jël ah Issa Pouy moom barki Issa Pouy même buñ taxawee ci kii sax wax ji du bari yaa ngi imaginé bëri Issa Pouy ah loolu làmb la loolu sénégalais yoo ko bëgg ñun daal nañ koy ñaan sunu mag la sunu xarit la duñ ko dépassé ndax borom cër la ndax ku dul seen cër doo am cër Issa Pouy musu fee dépassé mbër musu fee wax lu war a wax waaw wax sa baax waa nag du waañ sa mbaax seen vision waaw ku bëgg a gis lu leer bëgg a gis lu toog bëgg a gis loo xam ne du am ba lenn luñ ci laam cliquer seen vision nga abonné seetaan ci albure demal ta bàyyi bu na albure demal ta ñëw waaw waaw kii ni